alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel. sunu xutba tey ñu ngi ko aj ci thème bu ñu tuddee wërsëg ak fàggu lu leew. bokk ci thème yi nga xamee ne waras na koo jàngat bu baax a baax ndax dafa laal sunu dund ak sunuy jikko ak sunu jaamu yàlla. ndax ku ne na ngay fàggoo sa wërsëg rek noonu la say jikko di mel, sa jaamu yàlla itam du ko sori. yàlla borom bi subhaanahu wa taala moom moo bind doomu aadama ne ko ci kaw suuf jox ko benn mission te mooy li ibadati ngir mu jaamu borom subhaanahu wa taala. am lu mënta ñàkk te mooy loo fi nekk mu warlu loola te mooy sa wërsëg yàlla moo ko gàddu ci ne yow li nga war a am moom yàlla moo la ko garantir. lenn rek moo la war mooy lim la digal na nga ci nekk. wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. moom mooy kii wërsëgale te mooy borom kàttan gi nga xamee ne lu mu jox nit ci wërsëg kenn du ca mën dara, waaye lim la xañ ci wërsëg it keneen mënu la koo jox. kon lislaam di diine joo xam ne si dafa matale jàngat na aspect yu bari ci ak dund. yittewoo lool li ñu tuddee fàgg lu leew ak wërsëg ndax xam ne nit dafa soxla alal. ndax lan ngir ak dundam nga am li nga xam ne daf koy soxla ci ak dund mënu koo ñàkk mu mën koo taxawee. moo tax mu taxawal ay teg ay charte ak ay conditions yoo xam ne si nit ki si wët wërsëg war na koo sàmmanteeg moom te xam ne doomu aadama kat lépp lu tàbb ci ab loxoom ci ab dërëm boo xam ne si nam ko fàggoo lew na wala lewut su boobaa ëllëg des na ko xisaab, des na ko dana ko layal ci kanam borom subhaanahu wa taala. dërëm bii mu yor nii fan la ko jële, bu wóoree ne fa mu ko jëlee lu leew la lu dagan la, fan la ko dugal. loolu li muy tekk mooy lislaam dafa limité say fàggu wiin fa ngay wute du fu ne ngay wute. wërsëg du lépp lu mën a tege ci say loxo rek nga mën cee jot sa wërsëg la. dëgg la lépp loo xam ne si teg na say loxo nga mën caa jariñoo sa wërsëg la, waaye su fekkente ne bi fàgg yiin wa daganut mbugal ma doo ca mucc. teg ay conditions yoo xam ne si il faut que nit war a mën a sàmmanteeg moom. yàlla wax ne moom mooy ci bind doomu aadama ci kaw suuf ak lépp luy dox rek daaba du sax nit kese, waaye xayawaan na nit rab àll yeeg mala yi ñëpp ci ñi yàlla di wërsëgale ci lañu bokk. ñoom ñëpp kenn yoru ci compte banque yoruñu ay poos, waaye mala bu xëy da nga lekk da nga naan ba suur. kon da nga lekk ba suur wala da nga naan ba màndi. doomu aadama rek la yàlla jox xel mu yor di wut di denc, yorum xelam xam fan lay wute ak xam lan la bëgg. malgré que loolu yàlla war mu wërsëg, waaye moo ñu digal ñu dox def effort pour jot ci wërsëg boobu. ndax du ne da ngay toog rek sa wërsëg yàlla bind na ko dinaa ci jot, loolu dëgg la, waaye sa wërsëg it da nga koy jël wuti ko. ndax yàlla moo ñu digal la huwa alladi ja'ala lakum al-arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. yàlla kat moo def suuf si yàlla tàggatal ñu ko ba doomu aadama fu mu bëgg a dem man faa dem. ndax may ni demukaay démb yomboon na, waaye tey la gën a yomb. tey itam ku ne xam ne foo dund fu ne gis fa leneen loo xam ne si bokkut ak fa nga doon dund du démb wala fa nga juddoo na mel. ndax wërsëg ajuwul rek ci alal yoo xam nit daf koy am def ko ci poosam, wala aw ñam boo xam ne si nit daf koy am di ko lekk, wala ay biens yoo xam daf koy di ko téye. wërsëg nit ñi fi ñu ko tënk ci alal dafa paase foofa. ndax wërsëg xel mu dal ci la bopp. yàlla jox la am xel loolu ci wërsëg la, ndax am nañu ko amul. wërsëg nga am wér-gi-yaram boo xam ne si jàmmatu dara ci sa yaram ak âge boo mën a toll. ndax âge boo mën a toll rek yaa ngi am na koo xam ne si ba ngay jàmmat loo xam ne si moom li nga am su ko amoon jël
wërsëg yàlla xéewale la wërsëg la soxna soo xam ne si da nga mën a ànd ak moom da ngeen déggoo ci wërsëg ci la bokk wala borom kër boo xam ne si da ngeen mën a déggoo ci wërsëg la bokk wërsëg daal ajuwut ci alal ji yëngutu rek yoo xam ne si dafay def ci poos waaye lépp lu jëriñ doomu aadama muy am xelam muy am ay xaritam ba ci sax environnement bi muy dund loolu ci wërsëgam ci la bokk ndax lépp loo ne ci jàmm di ko xeeb rek am na ko yéene na lool am loola te amagut loola wërsëg nag bi ci gën mooy bi nga xamee ne bu dee alal la da nga koo fàggul sa bopp moo gën bi nga xamee ne nit ñi dañ koo yëkkati di la ko jox ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ma akala ahadun taaman qat xayran min an yaakula min amali yadi nit lekkut lu gën loo xam ne si daf koo liggéey ba aw ñaqam génn ñu jox ko mu jënd caw ñam lekk ko loolu nit defut lu gën lool ba ci yonent yàlla daawuda alayhi salaatu wasalaam nga xam ne ab yonent la woon nekkoon buur boo xam ne si nguur ak nguuram kenn dootu ko amati ci àdduna ndax yàllaa ko joxoon wa habli mulkan la yambagi li ahadi min baadi yonent yàlla daawud moomu li nguuram di yaatu lépp yàlla tàngataloon ko jinne yi ak rab yi ak ngelaw li yépp mu yoroon ko malgré que loolu lépp su masaana bëgg a lekk dara dafay defar dara dem jaayi ko jëfandikoo loola ak nguuram li muy yaatu ak nguuram li muy mat lépp kon doomu aadama li mu fàggu ci loxoom moom ko mu leew ko mu jëfandikoo ko loolu mooy wërsëg bi gën ci moom nit nag wërsëg duulu tege sa fat loxo rek nga mën kaa jot sa wërsëg la jëlal comme ni ko ñu bari di jàngat jamono ji alali état soo ko tiimee nga naan soo ci mënee jot te kenn du xam ne jot nga ci kat sa wërsëg la ndax su fa keneen toogoon daf koy daal di jël rek sa wërsëg la jëlal ñu baree bari ñi ñuy liggéeyloo ci wàllu administration noonu la ñuy doxee ba ñi ñuy topp ci sunu alal ñu jël ko rawatina jamono yii feebar bi amoon ñu lekk ko ñoom gëm-gëm boobu la ñu am gëm nañ ne lii ñu tiim nii daal amul kenn ku leen di war a mën a topp wala ka leen war a mën a topp te gannaaw mën naa yàgg tax mën nañu def ay njublang ba kii topp bu ñëwee doo xam fi muy jaar soo baa ñëwee dañ koy jël pour ñoom seen wërsëg la te fekk ñoom dañoo bàyyi xel attekatu bi nekk ci àdduna te bàyyi ñu xel attekat bi leen tiim te mooy seen borom subhanahu wa taala ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kat wax nañu ne doomu aadama dina teg tànkam ca asiraat jéggi ko te siraat sawara moom moo ko tiim képp koo xam ne si say dossier matut na naroo jàll kenn la wax dara soo ji teg sa tànk rek yaa nga surux ca biir te bala ngaa teg sa tànk fenn di jàll daan ne am na ñeenti yëf yu ñu lay laaj ana arba te dund gi nga xam ne yàlla daf la koo jox ndax du ñëpp ñoo am ak dund du ñëpp a judd am na ñu judduwut ba léegi te duñ mas a judd am na ñu judd tey ngoon fekku leen kon yow yàlla jox la dund nga nekk xale ba nekk mag nekk jeune nekk borom xel di xalaat dafoo loolu lépp dund boobu nga sànk ko te li taxoon yàlla bind la defoo ko yàlla la laaj sa dund gi ci lan nga ko sànk bokk na ci li ñuy wax ni wërsëg dërëm bi nga am ba jënd ci yére bii nga sol wala fa téléphone bii nga yor dërëm bi foo ko jëlee soo ko fa jëlee ba noppi soo waxee fa nga ko jëlee ba noppi ñu laaj la foo ko dugal kon nit daal dafay ab jullit dafay wane ne kon lislaam daf koo tënkal ay fàggu wii ne fan lay jëlee ak fan ngay def kon du jàng ne say financement fa la neex nga koy dugal te financement sañoo koo dugal ci ab soirée sañoo koo dugal ci loo xam ne si neexul sa borom subhanahu wa taala sañoo koo dugal ci loo xam ne si bu la laajoon ëllëg da nga ko mën a wax waaye da nga ko rus a wax te kanamu mbooloom ëllëg yemal xiyaam ndax lépp lu waaye di wax foofu ak lu ñu lijjante ak yow ci kanamu nit ñi lañ koy defee ndax ñëpp bi nga koy def yow képp a fekk tuuboo waaye bu ñu lay àtte nag doomu aadama yëpp tàmbale ko ci aadama ba ki mujj judd ñoom ñëppay taxaw yàlla réglé ak yow sa borom subhanahu wa taala kon dawaabit yi nga xamee ne la condition yi nga xamee ne l'islam daf koo tënk pour nit ki mën a faggu alalam te mu dagan mooy na seet bu baax ci gëstu li muy wut lan la wala li muy liggéeye lan la fori lépp loo xam ne si daf koo jege lu araam moo xam riba lay doon moo xam li ñu tuddee riche naxaate lay doon wala li ñu tuddee ixtikaar loo xam ne commerçant yi dañ koy def lu baree bari ixtikaar te l'islam di ko tere mooy marchandise am
ba bari ci marché bi wala bokk mu am fi nit ñi jël lañ yor daat koy denc ko ay fan mu mel ne lu manqué te fekk manqué wut dañ ko rënk ci seen i magasin rek ci seen i dépôt bàyyi ko fa bu ko nit ñi waree ñaari semaine ñetti weer ba gisuñ ko buñ ko gisee rek dañ koy njëkkante bu doon jar fukk ñu mën koo jaayee ñaar fukk loolu lañu tudde al ixtikaar rënk l'islam daf koy tere ci ab société daf koy tere ab commerçant bu ab dëkk doon àtte l'islam ku ko def alal jooju dañ ko war a nangu tas ko ci tasaare ci marché bi ndax seeraayu ak dund wala seeraayu li ñuy jënd ak li ñuy jaay toujours rek mi ngi aju ci li ñu tuddee al aqd wa talab demande ak offre bi nga xamee ne moo am ci nit ñi loolay tax nit matériel cher wala mu yomb su fekkee matériel dafa bari te ñi koy soxla bariwut loolu dafay yomb su fekkee matériel bi dafa néew ñi ko soxla bari boobaa dafay cher loolu marché ñi xam marché ñëpp xam nañ ne noonu lay doxee looloo tax nañu bañ yow ngay ixtikaar dara mbir bari nga rënk ko denc ko ba bari na fi lool war a yomb waaye nga denc ko ndax lan da ngaa bëgg mu raar bu raaree ba mel ne lu raar nag nga génnee la nga dencoon di ko jaayee prix yoo xam ne si da nga koy doubler wala alal joo xam ne da nga koo teg ci sàcc comme ñii ñuy topp ni ñu sàcce suñu alal wala da nga koo teg ci ger loo xam ne si waroo caa jot nga joxe xaalis ba jot moo xam daraja la wala xam ab poste la wala sax ab àtt la joo xam ne si nit a ko moom nga fexe ba ger ka lay àtte jox ko alal mu àtte la dëgg te fekk dëgg googu moomoo ko kadalika li ngay liggéey tamit yow na doon loo xam ne si da nga koo mën maanaam bul liggéeyantu loo xam ne si xëy nga yow sa métier lii nga moom nga gën a man te moom nga gën a bëgg wut nga amoo rek nga gis dara rek ñu ne la ab maçon nga ñu tabaxal ñu miir bi nga ne acca te xam nga ni itqaan ba ca war ci wàllu tabax ak ci wàllu ciment ba na mu war a mel ak miir ba doo ko def waaye nag ñàkk pexe la ci doxa dugg nee na loolu bul ko def ndax ñàkk xereña sa liggéey ba ni mu waree defoo ko ñu fay la nga xamee ne moom lañ ca war a fay te yow xereña woo ko loolu itam ci buntu lekk alali jàmbur ci ak caaxaan ci la bokk fexe ba itam dëggu ci ay wax ak ci ay jëf loolu jafe na lool liggéeykat yi jox la délai mu àgg ca délai boobu wala jox la rendez-vous boo xam ne si daa ñëw ca booba kon dëggu loolu baax na lool su fekkee da ngay jaay na nga dëggu su fekkee ne bii da ngay liggéey tamit na nga dëggu bul ne mukk lii nangam laa ko jënde war koo jaayee nangam te fekk nangam da nga wax moom nga ko jëndee du dëgg jënd nga ko lu ko yées waaye nag bañ a li ñu tuddee yàkkamti mooy yor loo xam ne si da nga caa bëgg loo mënta am lu bari li yàggal seen marchandise ci marché bi loolu képp la yor lool liñ ko jëndee mën nañ ko koo jaayee ñaari fan ñetti fan waaye liñ ko bëgg a jaayee fekk 3 mois duñ ko jaayee ñu téye ko fa foofa maanaam bëgg ci loo xam ne si mënoo ko ci am wala doo ko ci gaaw a am loolu warut nit ki di ko def ndax lu dul sa wërsëg doo ko jël fexeel ba bul am nañ tuddee ab tama yi yëpp su amee da ci def nag barke la te barke nag yàlla koy def saa su la wóoleen saw fàggin dagan na saw doxalin jaar na yoon barke yàllaa ko moom yàlla ñëw def ca loola barke lu mu néew te barkeel moo gën lu mu bari te doon loo xam ne si lu araam daf caa dugg ndax alal joo xam ne si dafa araam dafa dagan sax nga fàggu ko bokk na ci dafa lay dimbali sa jaam yàlla dafa lay yombalal loola ndax yàlla kat dafa ne inna allah insa wax ne inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba yàlla kat ku teey la te ku ko andil loo xam ne si doonut lu teey doonut lu dagan mën naa bari lool ci kanam nit ñi di ko naw waaye fekk day doon loo xam ne si day nekk rek habaan mansura te lekk fàggu lu dagan di ko jëfandikoo day tax sa làmmiñ am barke sa ñaan di nangu ndax sang bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu doon wax léeg-léeg nit dana sonn lool ci ak ñaan amaana sax mu nekk ci ab tukki amaana mu am mela woo xam ne si melakaan woo xam ne si ku gis da ngay jàpp ne kii lu mu ñaan mu war a mën a nangu waaye yonent bi nee na ma ngay tàll ay loxoom di ñaan naan yaa rab ak ñaanam dara du ca nangu ndax la nee na wa mat'amuhu xaraam
li muy jëfandikoo dafa araam li muy naan dafa araam malbas bal li mu sol sax dafa araam te li muy dundee dafa araam kon ñaanam googu naka la ko yàlla borom subhanahu wa taala di nangoo kon fàggu lu leew di ko jëfandikoo dafa lay dimbali ci ñaan sa borom ñaan googu yàlla daf koy daal di nangu ndax lu araam nekku cal ca lool waaye tamit dafay yokk sa alal daf koy barkeel ndax yàlla moo ne yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqat wa xala llahu bay'a wa harrama riba yàlla daganal la nit ci di jaay waaye nag bu mu ci def riba bu mu teg fukk mukk jëm caa am fukk ak juróom rawat nañ ci bor loolu bu mu ko def kon daal ñu xam ne fàggu lu leew lu war la ci bépp jullit boo xam ne fii daf ko man bokk na ci masala yi diine yi nga xamee ne nit ki daf ci am ngërëmal adduna am ci ngërëmal alaxira daf ci dundal addunaam waaye di ci texel ci alaxiram kon nañu am xer mukk ci ne li ñuy gëstu wala li ñuy liggéeyee mukk di ko dundal suñu njaboot na doon loo xam ne si lu dagan la mu doon lu araam loo xam ne si duñ ko mën a layee ci kanam borom subhanahu wa taala kon ñu ngi ñaan yàlla defal ñu dégg ak topp allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim qumu ila salatikum yarhamukumullah